أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki daara ji waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci sunu yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasul bu ñu demee ci téereb Serigne Alxaaji Mbàkke boobu muy dajale waxi Serigne bi ci xaaju ñeenteel xatu ñeent fukk ak juróom danañ fa fekk wax ji may wax mu ne sëriñ bi dafa mas a woote ba mbooloo wuy si ko mu ne leen jàppal leen ma juróom te bàyyil ma lenn ma tàbbal leen ajjana bi xayri xisaabin jàppal leen ma juróom bàyyil ma lenn ma tàbbal leen ajjana bi xayri xisaabin jàppal leen ma juróom bàyyil ma lenn ma tàbbal leen ajjana bi xayri xisaabin ne leen jàppal leen ma julli juróom ndax ñooy kilifay mboolem jaamu yàlla yi bàyyil leen ma fen ndax mooy kilifak mboolem mooy yàlla yi loolu nag day wax ju wér te leer ndax bu dee julli juróom yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na lislaam bu doon am mbaar julli juróom mooy jën wu mag wi ko téye nga xam ne nii léeg-léeg gis lenn ci jën yi sax bàyyi te du tax mbaar mi daanu ndax am na ci yoo xam ne nii ci ponk lislaam mën naa bañ a war jullit bi giirub dundam te du tee murib jullit bu wér lu mel ni natt azaka lu mel ni dem Makka ba ci woor sax am na jullit bi fu muy toll ak nu muy mel mu wàcc ko ngir dundam waaye julli juróom nag moom du wàcc kenn moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jën woowu de ku ko taxawal na diine maanaam mbaar mi taxaw na waaye ku ko bàyyi nag mbaar mi day daal daanu assalaatu imaadu diin fa man aqaamaha faqad aqaama diin wa man tarakaha faqad hadama diin waaye bi mujj wax nag boobu moo mat a taxaw muy fen dafa diis lool am na ku ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko ndax jullit dana njaalo mu ne ko waaw mu ne ko ndax jullit dana naan sàngara mu ne ko waaw mu ne ko ndax jullit dana sàcc mu ne ko waaw mu ne ko ndax jullit dana fen mu ne ko déedéet fen nag ab jullit du ko def ndax alkazibu yujaanibul iman fen dafa dàqonte gëm yàlla maanaam gëm yàlla dafa jëm penku fen jëm sow te it lu mel ni njaaloog sàcc ak naan sàngara yëpp boo demee ci alquran da nga gis saafara sax maanaam nuñ koy fajalee jullit bi waaye fen moom dafa mel ni amul saafara ndax gannaaw bu ko nit kiy def rek bokkutut ci dairatul iman kooku moom day mel ni saafara dootu ci mën a am Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar it nee na jàng alquran li muy màgg-màgg ak li muy rëy-rëy ak li muy neex sunu borom lépp bàyyi fene ko gëral wa tarkuna al kaziba ya ixwaani afdalu min tilawati alqurani am na góor gu ma sa ñëw ci moom ci njaareem ni sëriñ bi ñàkkee woon jot rek muy jàmmanteeg moom naa ko ana soxna yi sëriñ bi ne ko soxna yi de seqoog ñoom loo leen di laajee ñoom it sequnu ko yow mu ne tekk amul lu mu wax ba mu yàgg mu ne ko cerno de nuyu na la mu ne ko te wóor la ne cerno la ko wax mu ne tekk ba mu yàgg mu ne ko déedéet nag damaa jógee Kajoor rek mu ne ko baax na tàmm ngeen di fen de ba lu ngeen wax dugal ko ci waaye bu ngeen duggee ci bàmmeel da ngeen xam ne fen woyofut waaye kon buñ seetee fen ni mu diisee nga xam ne buñ demee ci Jawharun Nafis téereb Sëriñ Tuubaa boobu daf ciy wax ne fen ku ko def fen bi mooy yéegal boppam ba arash mu wax sun borom ne ko man maay fenu diw sun borom daal di rëbb diw moomu daal di wax malaaka yëpp ne leen rëbbu leen diw mi fen wi daal di wax malaaka yi bind ñaawteef ne leen bindal leen ko ci fen wi juróom-ñaar fukki ñaawteef yoo xam ne bu ci nekk toll na ni jabalu Uhud montagne moom yi nga xam ne ni fa la yonent bi doon xaree ñaareelu xare bi lislaam kon loolu musiba la yàlla nañ ci yàlla musal
waaye fen ni màggee nag kon léegi fenal ku baax nag naka lay mel loolu moom bu boobaa mooy gën a rëyate ndax fen wa day duggaale ci biir fenal ku baax duggaale ci biir moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ci benn xadis ne man di ku ma fenal am na place ca safara boo xam ne ni kenn mënu ko faa te tabbi te wax yonent bi de dara mënu koo dindi loolu it nañ ci bàyyi xel ñi nga xam ne ni dañuy def iftaax wala ñuy ubbi ci diine yu bari yoo xam ne ni maîtrise wuñu ko surtout bari na lool ci whatsapp bi nag ci internet bi nañ koy moytu koo xam ne ni dañ koy laaj ci sharia mu ci iftaax di ci ubbi di wax loo xam ne ni amu ci benn xam-xam loolu it loolu mooy fenal yonent bi yàlla na ci yàlla musal. Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar di ku bañoon koo fenal la daana wax ne samay wax day laajur yokku laajur wàññi samay wax laajur yokku laajur wàññi buñ demee ci téereb Sëriñ Alhaaji Mbàkke boobu ba tey ci xaaju ñetteel xatu juróom fukk ak ñett danañ fa fekk Sëriñ Tuubaa ñu ne am na bis ñu noddu timis ba noppi am koo xam dafa julli woon timis ba noppi bëgg koo julliwaat te timis deesu ko baamoo ci sharia sëriñ bi daal di yónni kenn ci taalibe yi ne ko nee ko bu mu ko fi jóor kooko daal di dëgg tànk yu dëgër dem ne ko sëriñ bi nee na boo ko fi jóoree nangam daal di wax waxi daanu katam fekk sëriñ baa ngi topp ci gannaawam waaye da koo gëdd ne ko diw da ngay yokk samay wax da ngay soppi samay wax daal di cay am aw tàngaay lool ne ko waxal ni ma waxee rek mu ne ko sëriñ bi nee na bul ko fi jóor mu ne ko waaw kay kon nag buñ seetee suñu jamonoy tey jii nag waxal nit ku baax yomb nanu lool waaw rawatina nag Serigne Sidil Muxtaar mi nga xam ne nii mooy jëmmi Serigne Touba ci kaw suuf yàlla na fi yàgg lool te wér da ngay taseeg audio yu bari ci internet bi ñu naan sëñ Sidil Muxtaar nee na nangam barki démb rek ci mujj ñu naan am na weer woo xam ne ni nee na koo gis mucc te ku dégg wax yi sëñ Touba de war ngaa xam ndax yenoon na maanaa wala yenuwu te sëñ Sidil Muxtaar mooy sëñ Touba. am ñu naan sëñ Muntaxa Mbàkke nee na nangam bu ko defee nag ñooñu moom ñi ngi ci seen mooy yàlla gu mat sëkk ñi ngi ci tooñ Sëriñ Tuubaa tooñ gu mat sëkk waaye ñi gën a dal xel nag mooy ñi koy gëm léeg-léeg sax nit wooral na la man de damaa dégg ñu ne sëñ bi nee na nangam waaye loolu moom nu mu demee nga xam ne moom dara leeru ko ci te kat Sëriñ Tuubaa jàngaloon nañu ne lépp lu lënt na ngeen ko moytu yéen ñi aju ci man kat maa ngi leen di dénk ci lu nëbbu ak lu feeñ ngeen bàyyi lu araam ak lu ñu sib ak lépp lu lënt képp ku ko xam na daal di tàqale ko moom fi saasi ku ko xamut na ko jànge wasaytukum ya man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kullu mushtabih man alima al jamia fal yufaariqa wa man biha jahila fal yurafiqa loolu Sëriñ Tuubaa dénk nanu ko kon nag bu nu nax suñ bopp te nanuy moytu lépp lu leerut Sëriñ Sidil Muxtaar day bu amee lu muy wax kenn du ko nattable ndax kenn du laaj ndax moo ko waxam déet ndax dana ko waxal boppam wala mu wax loo ko Sëriñ Muntaxa mi jawrinam yàlla na fi yàgg te wér wala mu wax loo ko Cheikh Mouhamadul Basir moom Sëriñ Abdul Xaadir mi diw làmmiñam yàlla nañu fi yàgg ñu ñëpp te wér bu boobaa kenn du ko nattable waaye nag wax joo xam ne nii kenn ku nekk yaa ngi laaj ndax moo ko wax waxu ko loolu boobaa ci lu lënt lay tàbbi te Sëriñ Tuubaa noon na nañ moytu lu lënt xikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo cere ji waaw day sekki moo tax ma naan wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy baa lay jariñ kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh